يا منزل الآيات والفرقان بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى واعصم به قلبي من الشيطان، يسر به أمري وقض مآربي وأجر به جسدي من النيران، واحقق به وزري وأخلص نيتي واشدد به أزري وأصلح شاني، واكشف به ضري وحقق توبتي واربح به بيعي بلا خسران، طهر به قلبي وصف سريرتي أجمل به ذكري وأعل مكاني، واقطع به طمعي وشرف همتي كثر به ورعي وأحي جناني، أسهر به ليلي وأضم جوارحي أسبل بفيض دموعها أجفاني، وامزجه يا ربي بلحمي معدمي. السلام عليكم ورحمة الله. نيغي لين دي زياره دي لين بالو اخ بو باخ لي ورال جوتايو تاي بي مودي ن فان يي باسي كو نيك غيس ناني ام نان في اي روب يو خامتيني ييب سيرن مولاي نييو ناس تي دك بي ناك دي دكام كوم نيمو كو دون واخ ناني تياروي لا نيو ام مو نييو في مو غيس ارمي لي نياخ مو باري لول مو وقتانون اك وا دارا جي ني دافا بوغ ني ديفار كو غيس ناني ني صاح نياخ مي بارينا توياي بي بارينا وايي ناك ني واغني كو ديف سي لي نيو مان si ndigalu serigne bi nak liggey bi yep ndigalu serigne moulay la mo waxone nañ ñew baysika wa daara yi ñew daara ji nak du won tiaroy rek daara ji région le caver yep presque fi lañu nek mbaaw ñew nañu teunge ñew nañu bar yi ñew na yarax ñew na wa goltape yi ñew nañu wa geejja way ñew nañ ñep ñew nañ ci mbay ma sha Allah ñuy sante ñep di gërem ñep assalamu alaykum والله لو علموا قبيح سريرتي لأبى السلام علي من يلقاني، ولأعرضوا عني وملوا صحبتي ولبؤت بعد كرامة بهواني، لكن سترت معايبي ومثالبي وحلمت عن سقطي وعن طغياني، فلك المحامد والمدائح كلها بخواطري وجوارحي ولساني، ولقد مننت علي ربي بأنعم ما لي بشكر أقلهن يداني، فوحق حكمتك التي آتيتني حتى شددت بنورها برهاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. نيو في داجا تاي في تياروي تي ارميلوس ني فيتي سانكيبا ngir am yene bayka kem sunu kantam fim nek nak wax deug yalla yene yeb matna ñepp ñew nañ wax deug yalla ñu ngi def kem sunu kantam nit waaw li ci dess nak su fan yi ñew nañ ko motali yalla na yalla jappalan waaw xalé deuk bi yeb ñew nañ ken dessul wax deug yalla ak seen yene ak wa daara ji yeb waaw ñu ngi gëreum señ bi ci idée bi mënu defal ak ndigal li mu doxal ñu exécuter ko ñukay def ak mbekté nak waaw ndax defal ay anmel jaamu yalla la waaw waaw di ñaan ci yalla nañu yalla tass ci barké ñu bax ñu tuddu fi defal ñu tawfiq tay ci suufes aduna ak allah ya lolu mënu fi taxawaron ñu ngi ci dika agali yalla nañ ci yalla dimbali ñu defat ka yenen fan buñ ko renouveler waat rek inshallah rabbi yalla dina tax armer yi mu set lolu nak lañ ci jublu yene rek def lu bax yalla nañu yalla jappale allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam. أنت الذي يا رب قلت حروفه ووصفته بالوعظ والتبيان، ونظمته ببلاغة أزلية تكييفها يخفى على الأذهان، وكتبت في اللوح الحفيظ حروفه من قبل خلق الخلق في أزمان، فالله ربي لم يزل متكلما حقا إذا ما شاء ذو إحسان، نادى بصوت حين كلم عبده موسى فأسمعه بلا كتمان، وكذا ينادي في القيامة ربنا جهرا فيسمع صوته الثقلان. أن يا عبادي بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله. نجي نيوكو في تاو كومودون di jema taxaw taxawayu mak ni donte manewuñu ko yalla ne yalla fayal ñu mag ni
li ñi jëk def moy sante serigne moulay mom mi yalla baxé mu joxé ndigal né nañu bay arménie yalla né yalla fayal ñuko waye lolu bu def dafa wone né mom waccaroy akhiqatan waccaroy la bolé bopam ci tiaroy waye bok ci tiaroy moy sababu mu def li mu def yalla né yalla fayal ñuko waye fayalé kër mam seydil khadj malik radhiyallahu anhu ndax mom kenn la ci njabotu biti dess moy sante ma gi dekk bi ñaanal leen li am tay jekewul ak yu bare gi ci sulu gannaaw yalla dogal na ñu daan ko def tambale won ke ci mak ñe ma sha Allah bi mbay di nek mbay deug nga xamne boba jamono ciaroy ay toli kesse bo fi nek keur go dem ay baykata fa deuk buñu daan bay armée di boba ñun ay ndaw lañu 7 ans 8 ans ba biñuy deugur tugg ci di and ak mak ñu mak ñoñu ñom ñepp tay ñu ngi tedd fi yalla ne yalla yeesal seen leer barki yonent bi buñu démé nak bay jëfé li ñom ñonu ko jangal jamono yoyu gannaaw ray dañ daan ñew bokk ak ñun buñu ñew dañuy indal seen doole waye dañ daan indal seen wërseuk buñu paré dajalé ko fi mak ñi def ñaan ñom imam jaw won imam babakar ndjay mak ñoñu wépp def ñaan tassaro ñu ne ba dewe nit waye sa fu ne yalla di numay ñu di fekk di wén ba fi ñu tollu waye mbeyum armeli dafa am tarikh tarikh bi modi frey tiaroy ci sen jëmono bay 13 lire mo ne kon président des frères de tiaroy mom moko daan jité yalla dogal itam man may sogu ñibisi bu jël ma boole mak bopam ñu ci and fu mu jëm na jogal ñu dem lu muy def dama jogal ñu dem ba ci mu jiddu ndem bi nu kay bay daf ma yebal boole mak firdo yi nga xamne ñoko waron bay mu ne ma demal wandel surface bi nu wara bay waxaleel ak ñom lo d'accord lool la jamono yoy nak maire de la commune djegagna bi mo jël en charge di fay ñi kay bay firdo yi ñoko daan bay waye avant ferdu sunu bokki talibé mouride di nek ci dëkk bi ñoo fété won dak bay mais téréwul na suñu paré ñom tam dañu jël ferdu parce que ñom ñoo am spécialisation ci bay ñax mu démé ni parce que ñaxum xay du ñëpp ko mëna bay kon ci gattal dal lolu mo fi nekkon mobilisation bi set dana sunu xol ma sha Allah lima gëna yëm modi ay ndaw kessé lañu te gëm na ni ndaw ñi ma gis bi mbay di doon bay deug deug lu bari ci ñom gëne wuñu addu kon manu ñoo bay waye volonté ak digelu kilifa mo leen sopp ci li ci def tay ku fi ñew sa xol sedd na ñu leen di sante di leen ñaanal yalla yalla ñu doon ay magi ëlëk waye mak yo xamne ma gi sunna lañuy doon sunu xol sedd na guuy ma koy wax ci tour imam yu dëkk bi yépp jital ci imam modou bay imam abdul aziz bay ak imam yu top ci ñom yépp ma ngi wax ci seen tour yalla yalla fayal xalé yi nga xamne ñoo ñew ci digelu serigne moulay digel la tax ñu def li ñu def waye du lu yomb kon yalla yalla fayal adlan bila naqsin wala rujhani واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان ركن الديانة أن تصدق بالقضاء لا خير في بيت بلا أركان الله قد علم السعادة والشقاء وهما ومنزلتاهما ضدان السلام عليكم مبوك تياروي نيو ngi len di nuyu di len ziar di jital ci nuyu bi nak suñu serigne suñu soppe suñu wasila serigne moulay si habib ابن محمد الحبيب سي ابن مام شيخ سيد الحاج مالك داني جيما ديف جنيف رك لي ورال تاي مباي مي لول لي نديك واخ باسكو موم مي سيرن مولاي دا فا نييو في روب بو سونو ويجور يا فات فاي نيان غيس ارميري نيمو ميل بي ني دنتي با باري مو ني مو نيان مبولو مي ني
day ñaan rek du ndigal du dara ni armée yi melni du yoon jaadul té ay kilifa ay nitu yalla rek ñofi teud suñu ay wayjur ñofi teud donc mune spécialement les jeunes buñu xaar kenn na ñew taxaw bay armée yi nettoyé ko lolu mo waral sababu tay bi mu joxé ndigal à ce que tay la jeunesse tiarayouaz ñepp def ben say ñew bay armée yi mais ci lolu tamit mu ngi nuyu di ziar ki nga xamné moy borom dëkk bi di nuyu imam imam ratib suñu bay modou mbay ak ayima yim ko bokk même imam hassan imam baba ak suñu bay aziz ak ayima yi nek tiaro yépp parce que biñuy lata dem aussi tam si ñoon lañ jaar rien que pour information mëna jall ci juma yi rien que pour aussi tam mobilisation mëna am ci bis bi tay donc liñu gëna sétlu mi liñu gëna marqué moy tay bo xolé ndawu tiaro yépp lika dalé usine bassar ñepp téw nañ fi ci bay bi tay donc lor mom c'est à magnifier di santat bu baax suñu sëriñ suñu wasila parce que li yombul bu doon ci yefi sëriñ rek amana mëna taxawé né mais day wone né mom ap wa tiaroy la li lepp lo xamné tiaroy bëgg bëggam la lepp lo xamné ay taru tia da ci taxaw bay ci walam té défa tay ngant mo tax téwul té di fatali rek né li première phase bi rek inshallah xëñna buñu waxtané ak mom ba teunk bëgg nañ inshallah ci mbébét deuxième phase bi mu inshallah mu féké ko waaw tay dafa am ay khat khat motax tewuko mais dal ñu ngi sante ñep di gëreem ñep vraiment ci téway bi xëjna sax neew nañ wala mënuñu ko wootu wala tay ji ñi nga xamé tay ñom la fi yabal amana suñu ay at mayuñu ko suñu ay xam xam mayuñu ko pour ñu jëm ko fe wootu waye dal dañ doon jëma def ben jeunesse bu ndaw rek li wone sababu li di wone première phase bi la inshallah d'ici buñu waxtane ak mom deuxième phase bi dina ñew ak yeneen phase inshallah pour à ce que tay du yam ci armée rek parce que lolu moy bébétam parce que néna ndaw tiaroy nañu taxaw pour défar dëkk bi kenn du leen ko défaral lolu da sé insé né ndaw tiaroy nañu taxaw défar dëkk bi lolu mom mo la message la bo xamné à chaque fois bu rencontre amé ak ndaw ñi day taxaw di leen ko wax né tay ji waru ñoo xaar kenn ci lu jégal dëkk bi nañ ci taxaw ba kuñu ci fekk mu fekkuñu ci en tout cas lolu mo nekkone cadeau yi ñu ngi sante ñep di gëreem ñep diko santat encore une fois di contane ci mom bu baax serigne bi diko ñaanal yalla mission mamam bi ak mission hadara bi yalla bu ko kenn ëppalé vraiment contane nañ ci mom vraiment ñu ngi koy ñaanal yalla bu baaxa baaxa baax yalla yegg ni yoon ci barki yunus sallallahu alayhi wasallam yawmun yaji'ul muttaqun li rabbihim wafdan ala nujubin min al'iyan wayaji'u fihi almujrimun ila lada يتلمذون تلمذ العطشان ودخول بعض المسلمين جهنما بكبائر الآثام والطغيان والله يرحمهم بصحة عقدهم ويبدلوا من خوفهم بأمان وشفيعهم عند الخروج محمد وطهورهم في شاطئ الحيوان حتى إذا طهروا هنالك أدخلوا جنات عدن وهي خير جنان فالله يجمعنا وإياهم بها من غير تعذيب وغير هوان وإذا دعيت إلى أداء فريضة فانشط ولا تك في الإجابة